itam Seyid Cheikh Ahmed Tijani duma wax sunu yaakaar ndax ëpp na loolu ci nun fa tabarakallahu dama koy faral di wax ni ko ñetti mag ñu def seede ci yow kenn ku ci nekk bu defoon seede rekk doy na ma ni ko benn mag bi mooy xaaji Saïd Nuuru Taal dafa feebar nekk ca hôpital ñu di ko fajal bëtam moom Seyid Cheikh mu ni ma ndax mën nga fa dem seetal ma ko te doo fa tase kenn ma ni ko mën naa fa teel xëy 7 heures mu ni ma baadu naaj ma ni ko bu ma jullee fajar dem mu ni moo gën yàlla te ma fekk ko ca division bu docteur Diallo ma ñëw infirmier bi fanaan wax ma ni ma dafa xaw teel defe naa yeewoogul ma ni ko nelaw yi guddeem bareetul mu dem wax ko mu ni naa ñëw ba ma ñëwee moom xaaji Saïd Nuur ci diggante nit ak sëtam mu daaneel ma ci kawam màtt ma ci lex ma ni ko Serigne Cheikh moo ma yónni di seet na nga def mu ni ma wax ko ni ko mere naa ko ndax gëj naa ko gis ñu toog waxtaan ba mu yàgg mu ni ma boo demee nga wax Cheikh ni ko bu mu tiit dara bu mu ragal dara maamam xaaji Cheikh Al Hadj Omar jiitu na ci kanamam ba noppi lamb poosam génne ci benn téere wax ma ni ma jox ko na koy def ci poosam fu mu toll ndax téere bi ci Cheikh Al Hadj Omar la jóge woon ma ñëw jox ko seede bi ci des mooy le président Lamine Gueye yàlla na ko yàlla yërëm président Lamine Gueye daf daan faral di gisee ak Serigne Cheikh lu kenn dul yëg ndax keroog ba doomam faatoo Ibba Gueye Sénégal yépp dañu daje di ko muñloo mënu koo muñ ba nu jël ci Serigne Cheikh pour mu dem muñloo ko ba Serigne Cheikh waxtaanee ak moom ba noppi président Lamine Gueye def ko ni dinaa ko muñ à une condition Serigne Cheikh ni ko lan mu ne ko fu ma toll di la gis Serigne Cheikh ni ko d'accord naa ci yàlla ate président Lamine Gueye toog ba mu yàgg mu ni ko daan naa la bëgg a gis nga ànd ak nit waaye bii ma la soxla nag dama bëgg rek mu doon sama kër nga bañ a ñëw bureau ba ndax secret famille la bi Serigne Cheikh ñëwee manuscrit yi Lamine Gueye jotul woon édité yépp mu boole ko ci ay kees ni Serigne Cheikh yaa ko war a donn parce que Ibba nekku fi waaw te duma war sama kàddu neewoon naa la yaa wuutu Ibba ci man kon jëlal yépp yóbbu sa kër bi ko ñetteel moo di xaaji Cheikh Ndiaye ma béy defe naa fii ci Ndar xam nañu ko ndax Amat Ndiaye ma béy xaaji Cheikh Ndiaye ma béy dafa jël ñaari kees duy ko ay téere ba mu fees yàlla atte téere ya du téere yoo mën a gisati ci Sénégal ndax kenn xamul kañ la jeexoon mu boole kook lettre bu rafet jox ko xaaji Tafsir Mbóoj ni ko joxal ma ko Serigne Cheikh te nga wax ko ni ko doomu soxna bu war a dem ca bàmmeel ya moo war a donn la mu bàyyi mu ni ndax ni mu sagale xam-xam mu ni ndax ni mu sagale xam-xam fa tabarakallahu yooyu yépp daje ci moom fa tabarakallahu fekk seede bu mag ba jiitu na ko
fekk am na lu ko jiitu ci moom doyoon na ko garanti ndax Sëriñ Babacar a ko ni woon bu sama bët xonqee rek danga maa sori loolu fa tabarakallahu doy na cër ndax mag ñi duñu ànd ak nit mukk ngir ragalante gannaaw bëccëg dikk na Tiwaawan boo xam ni Sëriñ Babacar Si dafa woo góor gi Babacar Jóob njaxeer ni ko maa ngi lay yónni ci koo xam ni bu dul yàlla mi ko bind kenn xamu ko sëñ Babacar ni ko kan góor gi Babacar Jóob ni sëñ Babacar kan mu ni ko diw man mu ni ko sama njaboot góor gi Babacar Jóob ni ko loolu doy na waar mu ni ko demal ma ca moom nga ni ko ñi ma jaboote ñépp xam naa fuñ ma féete ba ci Pape Malick bu tuuti waaye moom xaw ma ku mu féeteel ndax biiram leerul waaw Sëriñ Babacar See ko wax ca Tiwaawoon ni biiram leerul xaw ma fu mu ma féete njaboot bu ma am xam naa fan la ma féete ba mu des moom ndax du def mukk lu leer moom Sëriñ Babacar Si la wax de pour won leen ni toll woon na jamono boo xam ni dafay tànn ànd waaw ku sa biir leerul rek may na la jàmm fa tabarakallahu moom mu seede ci Seyid Cheikh wax ko ni bu sama bët xonqee rek danga maa sore